gars yi maa leen nuyuwaat leen ziar gars yi tey la lan le 3 gars yi yéen a ngi fàttali ko waajoo ci fi ne woon ponkal moomu Macky Sall moom de démb la ñu bëggoon a organiser suñu élection yi démb date bi mu jàppoon mooy ba mu jàppoon ca dialogue ba démb de la woon le 2 juin mu ne le 2 juin moo génn ci dialogue bi sénégalais yi ne ko bëggunu yow da ngay dem mu ne déw ma booy ne ko di nga dem de sénégalais yi rek ñu nag Macky Sall ñu ne Macky Sall événement la woon nag Macky Sall woole na waaye fekk na fi ñoo ko gën a woole Macky Sall lu mu lal gars yi ne ko du baax da ngay dem mu naan ay dangeen ma koy ñaan ci njëkk ak su ma neexee damay bokk ak booy ne ko billaay da nga dem de loo mën a wax loo fuur loo neewi loo funki loo fudu duddi da ngay dem booy jàpp ko di ko puus di ko buux di ko puus muy yayaar lu jël taat yu des ci ginnaaw ñu di ko puus ba mu ne mën la dégg naa Maroc la teeri jee waaye démb la woon daal le 2